ma ne leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tey sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala bépp sañse bu bëgg rek soo fa demee diñ ko fa daldi gis ma ne la woo xoolal li ci ay labaya waaye yemul foofu nag ak li nga xam ne moom mooy ay mbaséris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay vats yu qualité ma ne la woo yemul foofu nag ñu ngi jaay li nga xam ne moom mooy brodé lépp am na fa ma ne la woo wootal ci numéro yi rek daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala ma ne la woo ñoom dinañ la jaay xewale lay doon ma ne la woo soo fa demee rek di yàlla silik lamfar arokida mekere ron dondol sax mak oku nana ron dondol la gonum oku may saltiki fap wakan sen ayon bandik sen tamo ngay yal tamo ngay angok koku may ndik sen borom tamo ngay ngi nonu andak magam fap wakan kani mbay mu dem bo ngay lu ne weng mom dik sen fap wakan ne ko dandul ma ñew fap wakan sen ngi nonu Aliou Sene ngok mari mema mari njël betimis diga nga ko bokul ak bu nak ci la ci top bokul ak ci la yaro ndama bokul ak ndama njël bokul ak la wasu sere salti kame ni ba kay xol kani mbay deme dum yoon fanu bokku may fa pokan sen Ada nggak yang ini? Hei, orang apa itu tahu deh?
kam la dana mari mema mari jël betimis jàng na ko bokul ak pour na ko ci la ju do bokul ak ci la yaro dama bokul ak na mari jël bokul ak bula ahoy falay no taw ne jafa tok leeti makki makka satigi jogu armada ka bu gibel atan tam jour spécial ahoy gi gum dana me bu man giban ta ci da aba ko wax okay ahoy ala yu ahoy jege ak kilo fa ile fu la fa def ngat biko ci ges ka fele Saliou Sène Papu Agan ahoy ina ngam ko hoy ina xam degal fula ina ngam fula inam ahoy ina xam pat ile hoy to ingap way pat inge xami ko roxe ilay fale hoy meref na ndig ne xey joba saxla kaf ke way suufta wala kaf to wen giba imka mrokita sax saltiki jogu imka kaf ke mbera wala jegan dik saltiki jogu rokiti saxla wala den banen dik banen rok fetep ka saxla o gan jomi ya inor man talla fu do rokidan sa hop wero bari jona taxawal fat ilay o hoy imbaso chaxan ga am ke fenar fu xar ito yo xama andone gonsal tigi kapu gore forie inda ba we andone den dafa tu sal tigi okino gate andira den digel men def na asal ma kor okino gate andira den la wala taala fat im andoy serer inda iso to salne so o hoy to sal tigi waga terna wasi wagna continuer nda gonsal tigi bu gore xoyam taxan ken nakam saxli leng sakit di passes neexlim saltigi fa leng kam la dene ay nga bayeng saltigi fu atuma ka fogo mi sam def ko Kani Mbaye kom la dene mari mema mari jël bitimis jàng na ko bokul ak mun na ko ci la tudda bokul ak ci la yaro dama bokul ak dama jël bokul ak yola ke ci la nga xaja fu tek sakam nga tan tumi personnellement ndig ne jeg na ta binor na im kene xuladuna ay detana mo ndig ne mais de alfa ngeron ndig ne kam ga wena ngoxe sa inde kam de way sulta andi mal kas ajek me kaftena be akib im fudo hotel garab im jona omer gara kaf jona kaf lebu jona wa anone sa aflen dik saltigi jogo ora saltigi pol mula saltigi pol ga saltigi ke def na bol xade ni bagay xit fof le bo digi refe dole to koy kam bu ñu na gi rek to ele xam saltigi hay bo ko def ya wala nga te comprendre ok andina te saltigi fa asal mako ndig na koy ajoba xata mo nexe abada pangol ke badanga digil pangol ke badanga koy bayle mu pangol ke mi de kam ka pangol ke ngata amay lol akhutu na mu pangol ke imna den ba na wa panda kala bul la pa fa mi batan o wi ko watin ki bel alfa nga ko ki ñay garu to ki tadik afakatin fa apanya of ina tawdu o ko ki ñay o taw ki tadik bi anda den bi xajawdu pangol ka ngat ke den fofle te fofle ngay jota fofle ngay sura ke jom an go refu ako talene im ko overall kampe im ka captain kembera ha ara ke dina leba im la kanum tasbero go dem kayam me saltu gi fa mak fe tani kam ci ko do xam ko ko may fa ko kan sen da koy
ne digil avion ngala yela o ma doxen sereer yene nga sereer jikati surtout ino def na jiga dumbe gas fo be koni jaga dumbe ngo o ma doxa ka fene la kambala anyanya gara akambala afine na kamuyak talele gal apugo yakanu kambala ngorke la nuna o ma doxe nak bala sutka af insada asab kharbaay fasam betada hada sadaka ka funi jekun kharbaay fa rokke fune wala nga fak ngorke ajagana koy xoylo pidora ga rek la nuna mi madam madagam sa ampaxe fa imi fin o xoylo fa ka de waga mo xapiro fo da ko mo asal male ko kay da jega tin xarit jigi mo dem jigi bu mak papa gan solution digil fat ibro odong inan kilo ngorke saltiki jogu fangol feba ngatte saltiki jogu o dama jogu ko bala pitende saltiki jogu wahi wajde na jega komba yam saltiki jogu o daluli jiga na hanu xebel saltiki jogu de tana bu ko waaw digil saltiki jogu de tana bu ko kamatam impelente ange ba ole ga jabanam mi saltiki refum refi bo salmakor ma dak la mom digil ku ga mam lay ku ga el mam khadim serer refum nda serer o bu ga jeg defat no kadir saltiki ndake fa indi tere attention o serer jege ma tatte kena ajiga may fa danga ma kan serer xefel de to saltiki ware xefel saltiki jegu kam bugo nan kilwam asama ke na la tel kam sax nun fexey bu asama le baro kam bi ndof waaw asama le na la tel sax saltiki jegu fa saltiki jegu fexey bu kop mamile asama le ngale na fi ken kop mami zonole fa te fexey bu baro kam bi ndof kam bugu na gëla rek goy e kam fogé me somre saltiki no gemi ngi mel o kino xaya mo fa taful fi amo jamo madam fouf digil awaka wagerma a anka anderma nda ko ro ki eranta wago ko micro natu eso arif saytane es inan gilora ile ayo kel fu nga fale yo xoy imba politique ne kam in ngorke na xay ma xala ko mbatto lay in we bu ko ngefel caltigi jege politique caltigi jege ngungi pat ila toroga tax ke kina lena fatala in toroga tax o wonna wo somna se bof to kene ga ila min som kan in baskan mera so il faut win la ka suba in teno yo ichorina den mbasin biram o ma do ho ndimla amaten min na saltigi ke fonun mak serere ajege ka ajege na serere sette ko mat etanamo ya ali horobero ali ko terroriste makhalena ma ko kam da kitika kama im ga danya ngayam yakwa abeka ya denen bi ya jom andam da ya ga kitna pela ni botire koni mbay mi dem mak ne ka jom andam lol andi ba nam lol ana ko wax de ndeko ma do ko gouvernement bi lendem na ma trop def na ba to jokki dem tok ndof ñok lu ma doxé tok ndof ne façon biram ko jokki ma doxé tok ndof ne ndax yow ma doxé ngay tok ndof ne séréro pata nga tok ndof ne anga nga tok ndof ne rek séréro ay da ay nga ni tok ndof ne pat imbe xey o ma doxé anga tok ndof ne to ba day no mos ne o ma doxé ba day no mos ne fa do ma doxé anga no ndof ne biam laybo ander laybo o pum laybo o njaay nur men def na ma kim layta fatuma ko fatuma doxé anga no ndof ne to afaño day no mos ne anyo xale may de koy toli may de koy narim la ñu ne tana mo fo ila mo université im ho le ho som la ila el ba yo yora kam université ko ila ba wa kam université ndim le amo digil to ingen ho ten galera de gor kano mat
sabu mo koy jega iya karal ndef sereer man inde fan we andona ye ande mbage a bugo yaqoor golin celtigi jaxane bafanga koy papa em la nun len koy caltigi ka lamel taxan fo tefen ndigil refe leng caltigi ka lamel caltigi ka murele wote a lamel ñoxo tam buddanat nda ngoy mi keb ga at ma politique o caxan fo ndigil nange mboko tel to miti ndax jegim xarit o xuna fana a felangango fan ano kiin ku jeg xam-xam de la nouvelle génération kooku mooy wa yal Mbelaka Jaw Bem roog fe deɓa de bilay kaf ke way suura nda kaf ke a jeg kange wa kaf den a suum ka bo jeg ke ndig roog ba ci am jam mari meno mar jal ba timis nan fa ka xamo ndik fa kam jaajan kiri bem a jega wa kaf den a suum ka de aje ka nanan ka gondik de aje ka nge o ja pa le no ramay baba ko jeg na bik bili war na arser yi def kim fale su o sere refum ko ay sere na jufal ko es mutanga nga bo ga timale ndi ma so hoy etana mo ka del ka sum ka kafka ande pale le am bor mo am bik sum etana mo ndo mo nga weta jum anka a araka wala borin ke etanamo fopa we yoku amerna ajege wajirna ya ta jege wala nan kan wage wat ko ni bukam bale mo wa min ya la be ma wonde la fati fo mon tubur jara jam jili ke taxna mi wa ki mo lay na ko te na fajini botago saltigi jegu fe andone te na faga o hoy mo la a jegu andone na ande khartum got kimta ande ba khartum ande wasusuna saltigi jegu jaxan ko degel da ngeen ko tel o kilo ko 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 ta ale saltigi jegu ma to kilo ko nda koy on nak ref ke ha def de lay te xolo dama sol den xayo jël problème koy xayo jël problème de gay mbaaw la ret na ko mbaaw la jegi na ngoy gerke meke fatina gilo yo ala o ye sanara o invite anga ye sanara gale duwin gayela nda on ko invite ndig Sénégal de o yan jaga ñaw ko ne bo ngoro ngani biam jegi min nga la rek jegu enda na fa gasi dum lol